سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب. Salam alaikum, maa ngi tudd Madame Baro Kaya, commerciale à Diallibatou. Bienvenue au stand de Diallibatou à la FIDAK 2024. Donc ñu ngi fi pavillon Sénégal ànd ak waa ADPME pour proposer suñu produit yi. Donc Diallibatou benn entreprise sénégalaise la buy def café. Nous sommes spécialisés dans la torréfaction de café et donc nous faisons du café Touba en capsule pour les machines Nespresso, des capsules espresso. Donc la différence entre le café Touba et l'espresso, c'est que dans le café Touba, il y a un mélange de café arabica, robusta, épicé au clou de girofle et au poivre de Guinée. Dans les capsules espresso, c'est juste un mélange d'arabica et de robusta. On fait aussi du café Touba moulu. C'est la même formule que celle des capsules café Touba, donc arabica, robusta, xorom pole ak jar. Donc ñu ngi fii ci FIDAK bi 2024 di proposer produit en liquide parce que am na café bu ñu segg, am na aussi pour Nespresso bi, am na aussi pour ñi bëgg a jënd paquet yi. Donc suñu produit yi mi ngi disponible aussi ci supermarché yi parce que mis à part FIDAK aussi mën ngeen dem ci supermarché yi Auchan, Carrefour, les stations EDK entre autres pour jënd suñu produit yi. Ñu ngi leen di inviter vraiment à ce que ngeen jënd café Touba bi parce que c'est 100% naturel, ci réew mi lañ ko defaree, produit local la. Donc pour jàppale ñu jàppale waale aussi jeunes yi nga xamante ne ñu ngi liggéey bëgg nañ ngeen essayer produit bi après ngeen wax ñu ci aussi seen xalaat. Merci beaucoup. ku bëgg commander aussi am nga possibilité woote 77 539 29 00 77 539 29 00 suñu bureau yi mi ngi Liberté 6 extension usine bi nekk Thiès. Donc ku bëgg commander rek am nga plusieurs façons d'acheter le produit en tout cas. Ñu ngi leen di remercier bu baax et puis à très bientôt.